salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ñoo ngi am mbégte lool ak kontaante lool ci teew ci bërëb bu tedd bii nekk bërëb boo xam ne ci taarix defe naa ne li muy fàttali ñi fi teew lu bari la di ñaanal yàlla itam borom kër gi ki nga xam ne moo ko sancoon jóge woon ci daara nekkoon doomu daara léppam nekkoon daara ba tey wax naa ne réew mi kuy naw daara référence yu mel ni Sidi Lamine Niass ngay jël teg ko ci sa kanam xam ne daara li taxoon mag ñi tabax ko doon ci def yañ ci doon def yépp jubluwaay bi lii rek la woon kon ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax dañuy sàkku ci mbooloo mi itam balaa ñoo dem fenn ñu def fatiha ak fukki xul wallaaw ak benn yéene ko Cheikh Mouhamadou Lamine Niass fa mu tëdd yàlla suñu borom dolli ko ay leeram amiin sëñ Hadi ñu ngi lay nuyu ci turu xalif bi Serigne Modou Maam Cissé waaye itam di nuyu Oustaz Assane Diouf di nuyu itam Serigne Cheikh Tidiane Niass mi nga xam ne tey moo fi toogaayu sëñ Mouhamadou Lamine Niass waaye itam di nuyu sëriñ Abdallah Sall mi ñu fekk fii di doomu suñu wayjur sëñ Abdallah Sall nekkoon kenn ci jàmbaar yi doon liggéeyal lislaam waaye di nuyu itam suñu mag Mohamed Fadel mi nga xam ne miin nañ ko bu baax ci toolu lislaam bi ci taxawaayam moom it ñu ngi koy nuyu bu baax waaye itam di nuyu borom xam-xam yi nga xam ne fekk nañ leen fi ak soxna yi nga xam ne képp koo xam ne miin nga tafsir bi di ko topp miin nga seeni kanam ñoom it ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax ci turu xalifa bi waaw sëriñ Hadi bi ñuy ñëw xalifa bi daf ñu boole ay njabootam boole ñoo ak ay rakam boole ñoo lépp loo xam ne rek sëriñ jaamal am na ko mu nekk Dakar mu nekk Saalum mu nekk fu mu mën a nekk ci réew mi rek xalifa bi tànn na ko composé ko ci délégation bi lu tax loolu mooy da nga tuddee loo xam ne da nga tuddee bés bi koo xam ne léppam alxuraan la woon léppam yar la woon mu jeexal ko ci dundam bi def naa ne ku seetaan documentaire bi rek firi na lu bari ci liñ bëgg a wax wala ci liñ bëgg a leeral sëriñ bi nag nee na mu ngi kontaan lool bi ñuy ñëw ñu ngi ànd ak Ali Wanaar mi nga xam ne moo jiite daayira bi nga xam ne sëriñ Mouhamadou Moustapha Cissé moo ko taxawaloon ngir famille bi nga xam ne dafa yaatu ñu fexe ba gëndale leen ñu nekk benn daayira boobu bi sëñ Moustapha génne àdduna sëñ Ali Wanaar mi ko jiite sëriñ bi boole na ko ci biir délégation mu ngi ci bi ñu ñëw itam mu ngi ñu booleeg rakk boppam ñu koy wax sëriñ Lay Cissé moom itam mu ngi nii ci délégation bi la bokk bi ñu ñëw itam mu ngi ñu booleeg jigéenam Adja Buri Cissé ak Adja Awa Omar ñoom ñëpp ñu ngi ci biir délégation bi waaye ku xam professeur Jim Dramé itam nga xam ne moom it kenn la ci njaboot gi te defe naa ne li ëpp ci liñ ci war a waxtaanee yàlla def na ko ci thèse doctorat am di ko jàngale waaye ku ne xam ne ànd liggéeyalkat borom jaamal mu nekk ay ndaw yu xereñ yu am taxawaay yoo xam ne ni ngeen ko gisee tey l'islam ndaw da cee yàgg am taxawaay bu rëy bu am solo ànd liggéeyalkat borom jaamal boobu itam nekk ay ndaw yoo xam ne taxawaay bi ñu am ci kër gi dëgg-dëgg ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ bi boole na leen ci délégation bi ñuy ñëw it Aliou Lo mi nga xam ne kenn la ci njaboot gi sëriñ bi itam boole na ko ci délégation bi daanaka daal damay wax ne sëñ Hadi jaamal kenn desul Saalum kenn desul waaye xale yi nekk Dakar itam kenn desul loolu nag boo ko sëriñ bi defee lim ci jublu mooy xam solo si nga xam ne jox nga ko Alaaji Abdoulaye Cissé sëriñ jaamal waaye nag loolu démbaloon ci maam Abdoulaye Niass ak sëriñ jaamal ndax maam Abdoulaye Niass ak sëriñ jaamal ñoo bokkoon aji màkk takkante fa wóllëre googu njaboot yi di ko dundal ba tey lii ñëw feddliwaat dundal boobu kon sëriñ bi nee na mu ngi lay sant di la gërëm ci ni nga mën a fexe ba yooyu yëpp mën a leeraat nga tegaat ko fi ko mag ñi tegoon te it xam nañ ne loolu rek la ñuy gis ngay def saa su ne ndax damay faral di wax ne sëñ Hadi boo koy topp
ñun ñi nga xam ne dañoo jaar majalis nga xam ne na mag ñi doon jàngale na mag ñi doon tiime seen téere yi daan ko jàngale njaboot gi tey booy xool sëñ Haadi loolu ngay gis kon damay wax ne mag ñi dem nañ waaye mel na ni demuñu ñu ngi fi ndax booy xool sëñ Haadi rek mag ñi ngay gis kon loolu it ñu ngi la ci ñaanal yàlla bu baax taxawaay boobu taxawaay bu am solo la sëriñ bi daal nee na mu ngi lay sant di la gërëm xëy na kàddu yi du gudd waaye daal njaboot gi kenn desul ñëpp ñëw nañu ñu ngi leen di sant di leen gërëm di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mu nekkoon présentation délégation bi nga xam ne ñoom ñoo jëmmal famille bi sëñ Babacar doon leen ko limal noonu waaye kàddu ga jógee ca njaboot ga kii di oustaz Youssouf Cissé imam Youssouf Cissé moo koy